xam ni que dafa jël teg fii boo ñëwee nga fekk ko fi nga mën ci naan loolu nag lañu bëggoon tey wan la ni que dañu bég ci yow te di la ñaan nga continuer di ñu gunge ba ca kanam Ndiaga Mbaye kenn mënu la fay ndax yow li nga def fii kenn defu ko